Yaasiin wal qur'aanil hakiim. daaray bayti xaadim Rassoul askan wi fii la ñu taamu ndax mooy bërëb bi ngay jàngee xam-xam ba nekk kàngam oustass Modou Gueye nekk njiitul bopp ba di yëgal élèves yi ak parents d'élèves yi nga xam ne indi nañ fa seen ay doom ubbiteg école bi altini tombeek le 7 octobre oustass Modou Gueye nag mu ngi yëgal bépp élève ak parents d'élèves ak ñi nga xam ne bëgg nañoo indi seen ay doom ci daara ji ni altine tombeek le 7 octobre ci la ñuy commencé inscription yi waaye ci la ñuy commencé njàng ak njàngale mi inscription yi nag nii lay demee juróomi classe yi di awal ibtidaa yi saani ibtidaa yi salis ibtidaa yi rabix ibtidaa yi ak xamis ibtidaa yi ñoom 5000 francs rek la ñuy inscrire bu dee classe bii di sadis ibtidaa yi ya seeni inscription mu ngi toll ci 6000 francs awal ixdaad yi ak saani ixdaad yi ñoom seeni inscription mu ngi toll ci 7000 francs kon ñu ngi yëgal élèves yi ak parents d'élèves yi ak saani ixdaad yi ñoom seeni inscription mu ngi toll ci 7000 francs kon ñu ngi yëgal élèves yi ak parents d'élèves yi ne daara bayti xaadim Rassoul bi nga xam ne oustass Modou Gueye moo ko jiitee ak mbooloom oustass yi mu ca àndal dina ubbi altini tombeek le 7 octobre ngir am ci ay leeral mën ngeen woote ci 76 346 28 86 ou le 65 589 80 54 yubsiruun wa sawaa'un alayhim a